Élection ya ngi ñew xol gaay ya ngi transhumé way tamit Saint Valentin ba ngi ñew est-ce que xol yi dinañ transhumé gaay nak régler len te ngi té seni xol bu len transhumé ni politiciens yi ndax estomp bi gaay ya ngi transhumé num len nexé ndax élection ya ngi ñew way nak té len sen xol yi té Saint Valentin ba ngi ñew bu kenn transhumé soko defé rek note nga politiciens ay yoro xolu politiciens